waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi siyaar mbokk taalibe yëpp te siyaar Wadduha TV te di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex te siyaar sëñ Moussa bu baax ci maanaam laaj bi ñu laaj xëy na maanaam liggéey bi ñun fi ñu ci féetu mooy wàllu jiitu bi ñu defar dal yi waajal mbooloo mi nga xam ne moom ñoo fi nar a teew ci wàllu dal beeg yooyu ak ci wàllu wàccaay yeeg ak lépp loo xam ne maanaam dafa jëm ci wàllu organisation ak matériel yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee ñun xëy na loolu la ñu yoroon ci daara ci dama jàpp ne ñun moom sëriñ bi mu ñuy sàkk wala suñu borom bi mu ñuy sàkk maanaam dama jàpp ne liggéey sëriñ Saliou Mbacké bii ci la bokkoon ndax sëriñ Saliou daan wax ne maanaam xel comme sallaaw képp koo xam ne maanaam da nga jël sa jëf di ko fi jëmee daa fekk nga am fi cër te li la ko mënoon may maanaam jëf ji nga fi jëf moo la mënoon may cër boobu kon dama jàpp ne suñu cër dafay nekk rek waaw ak loo xam tamit maanaam sëriñ bi dañoo tànn ndax fii dama jàpp ne ci toolu sëriñ bi la bokk ci toolu sëñ Tuubaa la bokk nga xam ne liñ fi def ak liñ fiy def nii muy wàllu mbàcc mi ay nit a ko def te ñu ko fi def ay dongo tarbiya lañ yoo xam ne daanaka dañ fay nekk di liggéey te liggéey bi ñu doon def ñoom xëy na mënoon nañ ko eggal seen bopp waaye sëriñ bi daf ñëw na ma dimbali xëy na maanaam moo tax mu yaatal liggéey bi ba mu agsi ci ñun waaw moo tax ñu ci soñ mbokk taalibe yëpp ñu gën ci bàyyi xel te gën ci góorgóorlu te xam ne sëriñ bi ni mu ko bëggee mooy mu set te sell kon xëy na xam naa foofu la ñu yemale kàddu yi tey sant bu baax a baax salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw comme ni ko Cheikh Ahmadou Mbacké waxoon rek def na ci soññee bu am solo muy mbooloo moo xam ne da ngeen a ñëw da ngeen di xool ñi nga xam ne ñoo fi yàgg doon ay jëwriñ te yaroo fi ngeen ànd ak ñoom ñu jiite leen di leen wan nan la ak naka la ngeen di topp ci ginnaaw di def niñ leen ko digalee set gi tax cell gi moo ci ëpp solo ndax liggéey la boo xam ne du fii rek la yam ñun dañ tey jël benn bànqaas boo xam ne bu ñu ko defee woon dañuy dellu ci seen yitte ñeneen ñii ñëw war koo àggalewaat kon li ci ëpp solo rek mooy set gi te sell te nos gi nag mooy ñi xam liggéey bi buñ jiitoo di la wax nii la ak nii ngay defalee noonu loolu rek moo ciy tawfeex di ñaan nag ñu daje cee ngërëmal Serigne Touba jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julliti mbokki taalibe yi man la sëñ Assane Konaré chargé de communication Mbàccum 2023 Daara Nourul Mouniru ñun waa communication bi nag suñu taxawaay ci liggéey bi mooy bi nga xamante ni sëriñ bi jàpp na li nga xamante ni mooy datu mbàccum gerte bi liñ ci njëkk a def mooy fexe ba yaatal ko ci mboolem groupe yi nga xamante ni sekk nañ ko ak mbokki taalibe yi ci Daara Nourul Mouniru ak li nga xamante ni aussi mooy RSI muy réseaux sociaux yi fexe ba sensibiliser le maximum de mbokk taalibe mooy ñi nga xamante ni gis nga leen fii ci tool yi ñu ñëw wuy si liggéey bi loolu moo doon première étape bi deuxième étape bi tamit moo doon fexe ba képp koo xamante ni mosoo fee ñëw ñu wax la nooy waajalee ba incha allah boo fi accès ci jàmm mën a ànd ak mbooloo mi te doo am benn jafe-jafe. waaw message bu ñuy jàllale moom weesuwul mooy ubbil buntu daara ji képp koo xamante ni am na pas-pasu liggéeyal Serigne Saliou Mbacké ndax daara ji di Daara Nourul Mouniru ku ne gis na taxawaay bi nga xamante ni am na ko ci daara yi Serigne Saliou yi nga xamante ni ñoo féete Xelkom muy liggéey yoo xamante ni at bu jot ñu ngi koy def di ko ànd ak mboolem mbokki taalibe yi nga xamante ni ñu ngi ci daara ji di liggéey yoo xamante ni tamit daara ji mu ngi ko tàmbali woon di def booba Serigne Saliou mu ngi fi ba ni mu fi bàyyeekoo ñu yeesalaat liggéey bi ànd kook xalifaam bi di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér waaw kon daara jooju daal muy Daara Nourul Mouniru comme ni ma ko waxee ci samay tàmbali kàddu ñu ngi ci woo képp koo xamante ni rek am na yéene liggéeyal Serigne Saliou ci daara yi ñu ngi féete fële nga xamante ni moo di Liberté 6 ci wetu terrain football bi képp koo xamante ni bëgg na ci teew incha allahu rabbi di nga gis numéro yooyu di jàll boo ci woo rek incha allah dinañu la dalal andi la ci daara ji incha allahu rabbi ba ñu mën a ànd liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy liggéeyal Serigne Touba ci daara kon képp koo xamante ni sunu borom defal na la tawfeex nga teew fi na nga santaat bu baax a baax waaye yëg-yëg yi day bare yëg-yëg yi day bare lool ba nga xam ni boo ci wax rek daanaka doo mën a àggale ay kàddu cant rek lay doon mooy sant gi nga xamante ni sant nañ ko sunu borom ci boole gi mu boole ak Serigne Saliou waaw sant nañu lool ci ànd gi nga xamante ni ànd nañ ko ak Serigne Saliou ndax ay tawfeex
dong lañ ci yëg ay tawfeex dong lañ ci yëg maanaam sëñ Saliou moom danoo defal loo xamante ni danoo jommoon daal danoo jommoon lool waaw kon dañuy sant bu baax a baax di tëjee samay kàddu rek comme ni ma ko waxee di soññaat sama bopp soññaat mbokki taalibe yëpp ñu gën a jaajuwaat ci liggéey bi gën ci pasteefuwaat bu baax a baax tey ñaan suñu borom defal nuy tawfeex ñu fekkewaat mbàcc yu bare ci barke Cheikhul Khadim waaw di santaat bu baax sëñ Moussa jërëjëf. salaamaaleykum maa ngi tudd Seynabou Fall doon kenn ci Daara Nourou Mouniroune ñëwoon wuy si woote bi sëñ Cheikh Saliou woote ci mbàccum gerte bi ànd ko waa Daara Nourou Mouniroune niñ koy defee at bu jot. Daara Nourou Mouniroune nag doon benn daara ci daara sëñ Saliou di liggéey ay liggéey yu wuute ci Xelkom mel na ni mbàcc mi ak yeneen waar yu bëree bëri xëy na ñàkkul indi ay nag ak ndugg yeeg yëpp séddale ko ci daara yi ak gàmmu gi tamit ñu def noonu waaye gàmmu gi daara yëpp dañuy ànd ñëw gàmmu si daaru alim ak mbàcc mi Nourou Mouniroune nag yàgg na ci liggéeyal di ci woo mbokk taalibe yëpp képp ka nga xamante ne rek liggéeyal sëñ Saliou ñor na la te yitteel na la daara ji boo si ñëwee di nga ci mën a ànd ak mbokk taalibe yi di ci liggéeyal sëñ Saliou waa kay naa kàddu yu ñu yemale ko foofu rek jërë ngeen jëf. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi sant ñëpp rek di sant mbooloo mi fi daje tey di ci jiital jëwrin landing ak jëwrin son yi bu jëwrin Daara Nourou Mouniroune tey ñu ñëwoon fii ci tool yi Xelkom pour ñëw ci liggéeyi mbàcc gerte bi comme ni ko sëñ Cheikh wootee waxoon ne le 24 novembre la daara ji takk rek laxasaay yi démb ci guddi ñëw fanaan si tey ñu xëy rek ci tool yi bii mooy sunu première naaf nii ne ko ren moom liggéey bi dafa am particularité ndax sëñ bi dafa joxe ndigal ci ne daal ba dafa bëgg liggéey bi set wecc nañu tàqale ngooñ meeg gerte gi ci loolu daal lañu nekk bàcc nañ ba pare fi mu toll nii ñi ngi nii ci trier bi pour séparer ngooñ bi ak kii dafa fas yéene ko defee nu mu gën a sellee rek macha allah. waa fii de moom bërëbu leer la niñ koy waxee Xelkom mu xaddas noonu lañ koy waxee ndaxte ci wax ji Serigne Saliou waxoon rek ci lay dellu si ne Xelkom moom bërëb boo xam ne leer yi fay wàcc bari lool te ndab yi koy taataan néew ndaxte ñëpp xam nañ ne sëñ bi am na jumtukaay yoo xam ne nii bu ko bëggoon bu ko sooboon du fi woo kenn mën na indi matériel bu def liggéey bi yëpp waaye woote bi ñëpp jëriñu la ci jublu donc donte di nga fi teg sa tànk sax yëkkati fi benn bant rek loolu xamoo la muy fay ëllëg donc ñi ngi lancé appel képp ku fi mus ta teg tànkam nga jéem fee teg sa tànk donte benn 30 minutes la sax nga def ko ci toolam yi xam ne loolu mën na nekk defaru nit àdduna ak àllaaxira donc ñi ngi ciy woo ñëpp ñi nga xam ne nii ñëw nañ tey nañu fexe yaatal ko ba képp koo xam ne musula ñëw mu mën a ñëw teg fi tànkam ndax njariñ kese fi ne dafa dajeegul ñëpp nag fi mu toll nii yéene nañ ci ñëpp ndax lu baax moom jullit da nga yéene sa morom lu baax li nga kii ñun liñ fiy daj liñ fiy yëg xam nañ ko te yéene nañ ko ñëpp donc ñu ngi lancé appel képp ku fi mus sa teg sa tànk na nga ñëw xam ne lii ñuy def nii liggéeyal suñu borom la ndaxte ñëpp xam nañ ne yoonu murit yoonu xitma la donc ku fi mus ta teg sa tànk daal boo ñëwee di nga gis njëriñ li fi nekk donc ñu ngi mu woote appel daal ñëpp képp ku fi mus ta teg sa tànk na nga ñëw xam ne ñëwuñu fi pour caaxaan dañoo ñëw pour liggéeyal borom Touba te ku fi ñëw di nga fi daj di nga daj borom Touba incha allah waaw jërëjëf. maa ngi tudd Soxna Debbo liggéeyu Xelkom bi nag dama am chance xamanteeg waa Daara Nourou Mouniroune à travers page Facebook ki ñuy wax Bëgg Saliou Xelkom mu boole ma ku baax mu yow mi sëñ Moussa donc depuis boobu ba léegi waar wu am rek am naa chance di ko yëg à travers seen groupe WhatsApp bi tey nag mën naa wax mbégte rek laa am ndax li tax ma am mbégte
à travers daara ji nem jox waxoon naa sama bëgg-bëgg ñëw Xelcom def fi 3 jours ak ñoom lépp dañ ma ko yombalal mën naa ni lépp ñoo ma ko defal ci kaw lu nga xamante ni nii mën nañu wax ni maanaam ubbite la daal ci ñoom si seen melokaan wax dëgg yàlla neem liggéey bi dañ koy defal ki nga xamante ni moom la ñu war a sant muy sëñ Saliou Mbacké waaye daayira bi moo ñuy permettre aussi ñun ñu mën a def loolu donc loolu dañ leen koy sante bu baax a baax te it di leen ñaanal rek lépp luñ fi liggéey yàlla na ko sëñ bi nangul boppam te lépp lu mu ci nangu it yàlla na nekk lu nga xamante ne ni day ñëwaat ci daara Nuuru Muniru waaw donc mbégte rek la ñu am ndax Xelcom daf ñuy permettre ñu déconnecté wu de réalité bi ñu am ci wàllum liggéey bi ak ci lépp rek ci li ñu yëngu donc daf ñuy permettre 3 jours ñu ñëwaat pour mën a xam l'essence même de la vie sensu partage sensu li ñuy wax ci tubaab don de soi waaye aussi dafay gën a yeesalaat suñu li ñuy wax humilité ndax sëñ bi moom def naa ne képp ku amoon chance su gis ko wala nga côtoyer ko rek xamoon nga ni moom def naa ne humilité benn la ci valeur yu nga xamante ni wax dëgg yàlla amoon na ko te loolu aussi la daan enseigner waaw donc loolu moo tax ñu bàyyi suñu yitte yëpp ci ndimbalu daaray Nuuru Muniru ñu mën a ñëw def 3 jours yi fii déconnecté wu complètement de la vie on va dire entre parenthèses normale pour mën a ñëw nekkat ci li nga xamante ne ni finalement loolu mooy essence su àddina en fait pour mën a defar suñu àllaaxira ëllëg te loolu fas nañ ko yéene am ci liggéeyal sëñ bi ak aussi ñaan gu nangu ci barkeem. man premièrement sentiment de reconnaissance déjà ndax amoon naa chance su gisanteeg ak moom ma xaw ma ñàkk chance laa ko mën a waxee xaw ma mais ma waroon na ñëw pour jébbalu waaw chance boobu nag laa amul a def wante xam naa ne ci baatin boole na ma ak xaritam muy sëriñ Fallou Souhaïbou boobu maa ngi woon ci feneen laa nekkoon waaye xam naa ne ci baatunu sëñ Saliou moo def loolu ndax bi muy wàcc liggéey nekkuma fi woon donc xam naa ni xamu wàccu liggéeyam te man dama ne woon su ma ñëwee ci laay yeesal njébbal gi loolu yëpp am ci mu fekk fa ma nekkoon sëñ Fallou Souhaïbou nekkoon fa ñu woowoon ma dem fa te noonu laa jébbaloo te ci sama amoon nag tamit ndigal ci sama papa ci loolu bi ma koy def waaw ci fan yooyu donc man sentiment de delloo ko njukkal c'est-à-dire delloo ko lim ma defal waaw lim ma defal waaw lim ma defal à travers aussi sëñ Cheikh Saliou ndax daf ma ñaanaloon ñaan goo xamante ne nii dama koo gis jaxaran waaw mu concrétiser wu donc lépp lu nga xamante ne nii sëñ Saliou à l'époque da ko daan woote te ma fekkee woon ko dama ciy bëgg di participer wante tamit lépp lu nga xamante ni sëñ Cheikh Saliou mi fi ne da koy woote rek man dama am sentiment de delloo neem du mënuma ko wante Xelcom ak li mu mel ci ñoom li mu représenté ci ñoom je pense que fii rek laa ko war a mën a defee te def naa ni fay gi du ma sa mat fay gi du ma sa mat wax dëgg yàlla donc sentiment de reconnaissance boobu daal ak humilité bi surtout aussi ndax loolu tamit moo tax ñu gën a dugg ci yoonu murit humilité bi murit yi am waaw murit boo gis doo sax xam lan moo nekk derrière moom mais da ngay gis wàcce bopp bi wàcce boppam jàng bañ a tooñ partager ak aussi mën joxe waaw te loolu ay valeurs yu essentielles la di ñaan aussi ci barke bis bi mu nekk lu nga xamante ne aussi day topp ci suñuy njaboot donc loolu aussi reconnaissance boobu daal wax dëgg yàlla daf ñu lebal bor
boo xamante ni nii man si sama wàll gëm naa ni du ma ko mës a mën a fay ba du mës a mat donc lu ma mën a def rek damay siy participer waaw. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay man la Soxna Kadia mbokk daara Nuurul Muniiru dawaamul xidma tey jii nag ñoo ngi nii Xelkom ñoo ngi nii ci santaane mbàcc mi comme niñ ko baaxoo di defee at mu nekk rek bu sëñ Cheikh wootee dañuy takk jóg ñëw Xelkom jëfe ndigal rek murit moom jëfe ndigal lan ñu xamee ci la ñuy nekk te daara ji moom wàgg sëñ Saaliw lañ te liggéey bi de maanaam day tawfeex goo xam ne sëñ bi dañu ko fee bàyyil dañ ci nekk rek lañ ci sentir nag moom mënuñ ko wax doomu aadama amaana loolu suñ digganteeg sëñ bi la ñu ko koy sante ñun ñi nga xam ne daanaka fekkee wuñ jamonoy sëñ bi lii lañ fi bàyyil comme héritage ci la ñuy nekk di ci jëf ak mbégte ak contentement nag ñu ngi ciy sant sëriñ bi bu baax tey ñaanal sëñ Cheikh Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñu jox ndigal ñu koy jëfe te di ñaan yàlla heure bu ñu joxee ndigal ñu ñëw jëfe ko nanu ko diglee ci barke Cheikhul Khadim. daara Nuurul Muniiru de ñëpp xamee nañ leen ci liggéeyu Xelkom maanaam ñoom Xelkom mooy seen lépp bañ nañ ko ba dañoo am seen calendrier annuel boo xam ne at mi amuñ beneen yitte bu dul Xelkom kon képp koo xam ne am ngay yéene liggéeyal Serigne Saliou am nga yéene liggéey ci Xelkom gi am yéene jëfal dongo yi daara Nuurul Muniiru jekku nañu ci te dañ koy liggéey bu sell liggéey bu taaru ñun daal sant nañ ci bokk giñ ci bokk di ñaanal jëwriñ Soy bu mu yàgg fi lool ak jëwriñ Landing ñu ngi leen di sant bu baax te xam ne daara ji daal maanaam liggéeyal Xelkom moo fi nekk ku gis woote bi rek te bëgg a liggéey fii ci Xelkom daara jaa ngi noonu waaye kay jërë ngeen jëf. waaw maanaam teewaay moom ci Xelkom moom dara lu liggéeyal sëñ Saliou waaw liggéeyal sëñ Saliou nag mooy liggéeyal yàlla waaw santaat bu baax tamit ci teewloo gi ñu fi teewloo ndax xam naa ci ndimbalam la ay comme li suñu Abdoulaye naan njàmbar amul ndimbal rek kuñ ndimbal rek am kon teew guñ teew fi moom dañoo dimbali ba ñu teew fi rek waaye du suñu jàmbaarte. waaw dal bii moom yaakaar naa bu fi ñëwee daaw lañ fi door a ñëw daaw lañu door ñëw si dal bi waaye macha allah gis nañ yaatal geeg tawfeex geeg maanaam waaw maam boo fi duggee gars yi nañu firi seen i kanam nga xam ne ñii moom bëgguñu loolu maam li ñu fiy togg bëgguñu lu ñu fi ñëw xewloo ko waaw bëgg tamit ku leen dalal nekk ci dal bi tey ñun daaw ba ñu ñëwee incha allah macha allah nañ fi gisee woon daaw ren ji noonu lañ ko gisee waat moo saa suñu ñëwee dañ fi sawar a ñëw lool barki Sëriñ Tuubaa waaw daaw moom sama mbaxali daawee loolu tax ma demee Thiès dama ko aj estati billaahi ndax dama ko vidéo aj ko estati sant leen te xaw ma leen waaw sant nañ gërëm nañu baax waaw ci kii bi waaw ñu ngi sant daal bu baax yàlla Sëriñ Tuubaa yokk xéewali Sëriñ Tuubaa yokk xéewali